asalaamaaleykum yéen ñi si Sunu Sécurité dalal jàmm ci vidéo bu bees bi. dafa am benn xibaar bu ma liiroon waxtu wala ñaari waxtu ci ginnaaw bëgg fàttali ñi nga xam ne comme ñooy utiliser genre application yooyu noonu pour ñu gën di moytu. ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. dafa am lu ñuy wax modding application, mooy ay application yoo xamante ne dañ koy jël di ko modifier waat dolli ci yeneen ngir nit ñi mën koo utiliser. ñu bëgg lu yomb mel ne man di wër genre application yooyu noonu, comme boo jëlee lu mel ne WhatsApp da ngay gis ne am na ñoo xamante ne dañ koy modifier di ko tudde ay WhatsApp GB, am ñu koy modifier di ko tudde ay WhatsApp Islam, ñii di ko tudde ay FM WhatsApp ak yeneen ak yeneen. yàgg nañ laa wax ne moytul genre application yooyu noonu. dafa am benn application bu tudd FM WhatsApp, moom it siiw na comme ni WhatsApp GB siiwee. dafa am koo xamante ne day liggéey ci affaire sécurité bi mel noonu. boo xoolee moom dafa jël WhatsApp boobu noonu doon ko xool, gis ne ci biir WhatsApp bi yow boo ko téléchargé am na ay xeetu information yoo xamante ne da koy dajale ci sa téléphone bi, moo xam si ay MAC adresse la, ay ci wàllu li identifier sa téléphone ak yu mel noonu. automatique daan leen koy envoyé. suñ ko envoyé ñu xool ñoom ak information yi noonu ban xeetu trojan ci benn trojan bi tudd Triada, jàpp ko ab virus, ban xeetu virus lan ñuy defar sa téléphone bi. xamante ne am na ay xeet yu bëri, boo xamante ne buñ ko installé sa téléphone bi, yow li gën a kii sax mooy na nga leen di jox permission boo xamante ne dañuy mën a lire say SMS. mooy sa SMS yi nga xamante ne day wàcc sa téléphone bi dañ koy mën a lire, nga xam ne loolu rek mën nañ cee awee jël sa yenn compte yu bëri. comme imaginez comme sa numéro téléphone wala bi nekk sa téléphone bi am na yoo si confirmé, moo xam yoo xam ne dañ ci envoyé code comme ñoom ñu mën a lire say SMS. loolu benn la ci. ñaareel bi mooy Triada trojan boobu bu duggee ci téléphone da ciy wàcce ay payload, jàpp ko ay xeetu virus yoo xamante ne yu bon la ci sa téléphone bi, yoo xamante ne mën naa def lu ne sa téléphone bi, doole ci di la afficher ay publicité, doole ci di def exemple yow sax comme ak affaire SMS yu mel noonu, mën na la dugal wala inscrire ci benn abonnement boo xam ne yow bokkoo ci, yow sax mën nga koo bañ a yëg. te li nga wàcce application boobu noonu muy FM WhatsApp ak virus yi ñu ko defaraale rek yooyu moo koy waral. ba pare mën naa contrôler sa WhatsApp bi, def ay social engineering wala contrôler sa WhatsApp bi di si partage waat yeneen i SMS yoo xamante ne day lor ñeneen ñi, moo xam ay genre virus yeneen yu envoyé wala ay spam wala yu demee noonu. boo xoolee comme page bi ñu ubbi nii moo nekk nii, boo di lay wax comme code yu analyse yu mel noonu, moom la lay ban fii nii. nga gis ne bii rek leen analyser muy FM WhatsApp bi, mën naa nekk beneen boo xamante ne da lay lor kenn. ndax li problème bi mooy boo demee si yu siiw yooyu noonu lu mel ay WhatsApp, lu mel ne ay Instagram ak yooyu noonu, nekkul loo xamante ne open source la, loo xamante ne ku jug rek da koy mën a lire. ñi ngay jël ñu ngi koy modifier di ci dool leneen, yow doo ko mën a lire, xamoo lan la def si biir. ku xam boo xoolee xeet yu bëri ci yii nii day ànd ak virus si biir, boo analyser yu si bëri si biir mën na ànd ak ay xeetu virus yoo xamante ne da lay lor, moo xam sa sàcc moo xam si exploité la ngir def dara, wala sàcc sa yenn information di ko jaayaat wala yeneen ak yeneen. bu dee loolu nag yow dalaa neex sàcc say information, moo xam say photo la wala yeneen ak yeneen, kenn xamul yan information lay jël si yow. bu dee dalaa neex mën ngay continuer di ko utiliser. mooy yooyu yëpp yi nga xamante ne amul Play Store, moo xam ay Instagram GB, ay WhatsApp GB ak yeneen yu demee noonu,
bu dee dalaa neex yow ñu sàcc sa information mën ngay continuer bu dee neexu la mën nga koo supprimer di télécharger yi nga xam ne officiel la wala foo xamante ne fu wóor lañ ko jëlee. yàgg nañ laa wax moytul nag comme ni ma ko waxoon léegi application bi rek moom lañ analyser kenn xamul yeneen yi leen moo fa nekk yu gën a bon sax mën na faa nekk ak yeneen ak yeneen. kon bi benn vidéo la woon ngir fàttali la de la alerter ne xeeti application yi nii ñu ci bëri ñu koy defaruñ ko ngir yàlla wala defaruñ ko ngir yow nga mën a jariñu ci moo xam ci wàllu traduction moo xam ci wàllu ku supprimer yeneen message nga koy lire rek yu mel noonu waaye yow da nga koy yor jàppale mi ngi lay jariñ njëkkate lim lay lor moo ëpp lim lay jariñ. kon li moo nekkoon vidéo bi ak fàttali di sàkku si ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.